ñu woo benn donga mu ubbil Serigne Bassirou Mbacké kaddu gi moom it su ko defee ñu jox ko kaddu gi ndax kenn ku nekk xam na ni yitte yi daa bari te toogaay bi mi ngi bëgg a yàgg kon Serigne Fallou bismillah. والصلاة والسلام على نبي المصطفى وعلى آله وأصحابه ذوي الأوفاء ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الوفاء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki ñu ngi leen di nuyu jiital nuyoo bi surafaul jalsa ñi lamp jataay bi tey taraangay jataay bi muy ahlu Mbàkke ak ahlu si te waa Ngajaga teewal fi ahlu si Cheikh Mamadou Bassir teewal fi ahlu Mbàkke ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen jox seen wàccuwaay di nuyu mboolem deretu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi fi nekk ci ahlu kunta jox nañ leen seen wàccuwaay di leen ziyaar rek ci zur man tuhibbu wa in sottat bika daaru wa xaala min dunihi sahlu wa awaaru laa yamna'annaka bu'dun min ziyaaratihi inna al muhibba liman yahwaahu zawaaru waaye di leen dalal ci xaflatul quraanil karim bii ñu nekk muy maxfal bu tedd di leen dalal kon ni Seexul Xadim dalale woon weeru koor yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi ñu naan leen ahlan wa sahlan wa tar'iban bila adadi nuyu nan sëriñ bi nga xam ne moo fi teewal état ñu naan ko sous-préfet gannaaw bu nuyoo sang si moom moo fi teewal état di yor kàdduk état sous-préfet ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay di ñaan borom bi kattanal la tan may la ndam ci liggéey bi njaboot gi nga jiite yàlla nga ci am tawfiq noonu la nuyee monsieur le maire moom mi nga xam ne moom lañ dénkaat geneen wàll gi mooy defar dëkk beeg saytu ko yàlla na saa borom boole leen dimbali. nuyu nañ suñ mbokk sëñ daara yi ak suñ mbokki dongay daara yi jaajëfal journaliste yi ñoom ñuy couvrir jataay bi kàddu gin ma yóbbante nag ay sëñ daara ma ko yóbbante may kenn ci ñoom bi ci jiitu mooy waa kay sunu njiit waa kay maali sayidil mufattis kaana sayidan lana kay moom mooy sunu sang wa raisuna aydan mooy sunu kilifa ndax ñu ngi liggéey ci jaanib tarbawi te jaanib tarbawi moom mooy mu fattisu tarbiya wa taalim kon jazakallahu xeyran waafiya ya abil karim jazakallah cheikhul walid jazakallah aywa cheikh mu fattis ñu ngi lay nuyu lu bari jaañ di rafet juhud yi ñu ngi dégg juhud yëpp ñaa ngi saa borom gën a barkeel te gën leen a kattanal sëriñ daara yi ñooy seen kàddu ci laay waxe ci tënk sëriñ ko sax mbay jërëjëf ci wayjur yi daara benn mbokk dañu woon daaraa di dara ku koy dar di dara ku ko noppee dar dootoo dara daaraa di dara ku koy dar di dara ku ko noppee dar dootoo dara ñaka daroon ba dellu seeni kër lu fa tekki ñoo cay dara ñaka daroon ba dellu seeni kër lu fa tekki ñoo cay dara daray daara jooju nag moo waral kuy tudd doom daara taxaw daray daara joojoo tax kuy takkub sëy daara taxaw daray daara joojoo tax kuy jullee am néew daara taxaw daray daara joojee tax képp kuy wàccilub kaamil daara taxaw daray daara joojee tax bala ñoo dagg juma dagg jàngukaay ndax kuy yéeg ci minbar di fa wax lu wér daara taxaw waaye bu julli yàqoo ñu mën ko sujjóotal la ca war daara taxaw kon nag ana waa daara kon ki nga xamante ni kon mooy mbanali te saa yu toggee yakkal ay njabootam waaye saa yu njaboot gi reggee fàtte ko moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni woon bala ngeen a lijjanti bool yi fexe leen ba mbana gi ñor banul madaris qablal masajid
dëkk yi jiital ndab yépp te jiitalun mbana bu ndab noppee dañuy àbbi mbana mooy jiital leen daara yi ba daara yi ñor ngir tabax jumaa yi dëkk yi fi tabaxi jumaa yépp te amuñu jàngukaay yu wér danoo àbbi imam kon balaa ñoo lijjanti jumaa ju ni taxaw nan taxawu daara ba mu wér daaraay togg yekkal jumaa waaye jumaa du yekk mukk di jox daara ku lijjanti bool fàtte mbana nag say bool danañ dënj baa nga wuti waa nga xaaraani moo tax dëkk yu baree ngi xaaraani imam te ñàkk daara leen ko yóbbee ngeen baal ma ci kàddu yi daaraay jiitu juma dëkk yëpp a ngi rawante am naa juma maa leen gën a rafet juma ana daara ya bu juma yi rafetee te ñay taxaw ca kaw min bari xamuñu dun doomi dëkk ba du sagu dëkk ba la koy sagal mooy ñu tabax ko ci dooley dëkk bi doomi dëkk bi taxaw di ko jiite waaye abbaani imam moom war naa mën a xew wi ci àdduna waaye dëkk bu ne war ngaa bàyyi wayaane ji imam te jéemee nag samp aw njël ci sa biiru dëkk te am sa imaam yi bopp ngeen baal ma nag waaye kii jur kii nii nga xam ne moo tabax ñooñu ñëpp dañ koo farfàtte maire boo gis ci maire yi am na budget annuel boo xamante ni éducation ko moom waa lan moo tax budget éducation yi daara amu ca wàll xanaa daara da dul doom ni beneen école bi fi nekk ni nekkee doom lañuy ndamoo chaque jour ci liñ ñuy jox ay basang lay doon lañ ñuy ndamoo chaque jour liñ ñuy jox benn kaamil lay doon ndax loolu rek lañ ca am ak liñ liggéeyal société bi lépp xanaa ñun kon danoo amul ndey ju ñu jooyal tan am àq ci réew mi di fay ay taxe di fay ay TVA di fay ay patente sunuy bàyyi doom di ko fay dongo yin yor seen bàyyi di fay ana kon maire bi liñ koy fay ana liñ ci am nañu ko jox fàkkal nan école suuf sumu moom fàkkal nan armel yeni tëdd suuf sumu moom fàkkal nan juma ana daara kon suuf samu moom te saa yu deelu tise nag fàkkal ñépp suuf waaye daara moom kenn du ko jox xanaa suuf si dañ cee amul wàll ñetteel ba ca des lan moo tax bit sa éducation ñun ñuy éduquer di participer ci développement humain te yéen seen compétence mooy développement humain mu bokk ci seeni compétence loolu ñun ñuy participer ci développement humain léegi ñun ñuy yendoo xale fanaanoo xale jàngal xale te yar ko bu génnee jariñ mbedd mi di defar koo xamante ni mu waatin saalex muslih koo xamante ni day nekk ab citoyen boo xamante ni du tooñ te ku ko tooñ mu mën laa baal mu waatinin saalex ba pare nekk muslih day defar daa defaru ba pare di defaree waaye nag ki lay liggéeyal loolu xanaa ne ab partenaire la ci yow kon nag ñoo ngi sàkku ci bis ni ki tey ci suñ bis bii ñoo ko moom monsieur le maire mi ñu ko sagal moo ñu ko defal ñun waa alquran sant nan la gërëm nan la lii maa ngi koy doog a maa ngi koy doog a gis fii ci Médina Dakar ñoo ngi lay jaajëfal lii nii mubaadara tayiba la initiative bu kawe la te yaa tax ñu am ko kon ñu jaaraama nii rek la mbir mi demee Sidi Alaaji Malik nee na ku bëgg a xool sa diggante ak yonent bi na xool sa diggante ak alquran Maodo nee na inna alqurana huwa almizanu taarifu minhu ma xawayta min al aswaqi wa sadami Alaaji Abdu ni kitaabu rabbina huwa alkitab tamassaku bihi huwa sawab benn téere fi am muy alquran ku ko jàpp jub benn téere fi am muy alquran ku ko jàpp jub man nag sëñ Fallou laa tudd waaye damaa amul parparloo ci diine l'islam lay liggéeyal mbokk yi monsieur le maire ñoo ngi sàkku ci yow bis niki tey lañu àq bi état jox éducation bu accepté ñun de ñoo ngi jooy ñu koy séddale ba pare te woowuñu ñun ñu toog ak ñooy yéen wax leen ci sunu xalaat ñun de wax dëgg yàlla basang yi ngeen di yónnee yi ngeen ñuy yónnee am na ni basang bu fekkee at mu jot ngeen jox ñuy basang te rek basang rek am nañ yeneen yitte ci daara ji yu bokkut ak basang daara yenn saa yi mu yitte woo wanag boo leen jëlee bitse bi ñëw laaj wanag ya tabax wanag ya benn yoon te dem ñu xam ne lii jëmm la joo leen fi def baa ngeen tabax mbaar ma ñu xam ne mbaar mii yéen a ko fi def ñun soxlawul ngeen yëkkati xaalis jox ñu waaye def laaj leen ñu suñuy aajo ñu wax leen ngeen faj ñu bés ku tëdd wóorut da ngay xaar ba mu wax la fa ngay bés ndax amaana nga koy bés te yaa ngi bésub taab wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
macha allah sëñ Fallou waaw xanaa liñ fàtte woon ci kaddu mooy monsieur le maire bi fi njëkkoon a nekk muy sëriñ Aymiru Ñing waa daara ji sant nañ ko gërëm nañ ko jaajëfal nañ ko mbooloom daara yi njëkk a taxaw fii di liggéeyal alquran ci gox bii mooy ki njëkk a yëkkati xaalisam muy 500000 du noonu 1 million bokk 1 million la yëkkati wóolu leen Ndakaaru ñu dem fekk ji ko bureau mu ne leen loo leen soxla ñun ko lii mu ne lii laa ca mën a defagum loolu la ko waxee woon lii laa ca mën a defagum def na ko nag kon moom moo njëkk a maye fit bu sëñ daara yi mën a liggéeyee ba association bi mën a organiser lii tey loola ñu seedeel la ko duñ sakk jëf de moo ñu ko defal de kon nag ñu ngi seedeel ñëpp moom jëf na moom nag gannaaw moom la wuutu moo ngay dox ay jëfam yàlla na yàlla dëgëral yàlla na la kattan gi kattanal nee na kon dañuy sos jërëjëf ci sëñ jëfam Fallou jërëjëf sëñ Daara sëñ Fallou jërëjëf dama ni kàddu yi rafet na tàbbi na si biir xol yi nit ñi déglu nañu kàddu yi nga xamante ni moom ngay wax dama ni mooy fàttaliku le maire honoraire de la commune de Mérina Dakhar fii ñu toog la ko commune Mérina Dakhar ginnaaw bu la 30 juin jàllee 2024 conseil municipal yëpp woo ko ñu ko yow yaa fi def loo xamante ni ñëpp dañ koy fàttaliku moo tax liñ la deseel ñu def la maire honoraire fii lañ ko defee gàcce ngalaama wante Serigne Fallou dama ni le maire jël na kàddu léegi nee na lu may sof amatu fi damay ogale moo tax moom itamit le 30 juin 2024 bi mu jeexee li mu njëkk a woo mooy association des Serigne Daara fii si centre de libération woo leen ñu leen du ma def dara sans yéen munu maa dem sans yéen kon damaa bëgg ngeen ñëw ñu def cadre de concertation ngeen wax ma dégg ma wax jox leen ngeen wax jox ma loolu moo indi lii tey dama ni sëñ Fallou li indi lii tey dina indi la leen foofu ma fu mu mën a xewe ñetti commune yi nekk si arrondissement Mérina Dakhar benn commune bi moo fi am association des Serigne Daara ay maire ñi nga ko sos le maire membre moo ñëw àggale ko fas yéene koo gunge ak yéen def fa lu kenn mus a def fas yéene di ko pérenniser Serigne Daara kaddu gaa gooru jërë ngeen jëf. jërëjëf jërëjëf Serigne Fallou macha allah niñ ko waxee woon rek tey nañ cee nekk di guddale ko la wal dañuy jëkkanteeg waxtu wi dañuy woo Serigne Fallilou Fall bu daaray Ngeer mu ñëw moom it fesal yéene mu ubbil jataay Cheikh Mouhamadoul Bachir su ko defee ñu jox ko kàddu gi moom it kon Serigne Fallou bismillah. الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون الذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون
يكسبون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون في الأرض ولكن لا يعلمون وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إن معكم إنما نحن مستهزئون الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدون صدق الله العظيم. boo ko defee bu Serigne Bassirou joxe kàddoom ba daaneel su ko defee ñu joxe ci résultat yi nga xam ni moom la ñu am fii ci xale yi doon tari ngir dañoo bëgg Serigne Bassirou fekke jotaay boobu dogo ñaan kon Serigne Mohamed bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين واركع السجود وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرينا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين صدق الله العظيم. تكبير تكبير ما شاء الله. يلا يلا باركين.